رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. mbokk jullit du ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli di sëlmal ci ab yonenteem alayhi salaatu wassalaam di ñaan sunu borom waamem xéewal ak yërmandeem yàlla na dëkkee dotteeku ci kaw yonent ba ak asxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. mbokk jullit yi ñun ñëpp xam nañ ni bisub arafa benn la ci àdduna ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, ndax arafa ji waraabal mooy bis bañ taxaw ci arafa. ka nekk arafa ñu ne ko defal say jaamu yàlla, ka nekkul arafa ñu ne ko wooral. liñ xam ci sunna mooy saa bu ñu taxawee arafa bu ñu xëyee dañuy julli. ku defut loola li wérte wóor mooy ak lay woo mënta indi juyoo nga ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. taxaw arafa xëy julli moom lañ xam ci yéen sa salam, xam ko ci alxulafaa al arbaa wa man baadahum min alxulafaai xatta dawlat al amawiya wal abbasiya wa ila axirihi. mbokk julli yi kon nu ngi ndokkeel sunu bopp di ndokkeel sunuy bokk ci bis bu tedd bii ñu nekk muy bisub iid. ñu bari dañoo foog ni bisub arafa rek a màgg te ci la ñuy nangu ñaan. déedéet, bisub arafa foor na ndax daa am yëfi boppam, waaye bisub iid it nag foor na ndax moom it daa am yëfi boppam. jaamu yàlla goo ci mën a def ko, ndax li nga doon góorgóorlu ci arafa jeexagut fii ba tabaski am ñetti fan, occasion sotteeku la ci ay bàkkaar ak chargé wu waat ci ay jaamu yàlla. yàlla nañu ko suñu borom boole. mbokk jullit yi ku seetlu àdduna ni muy doxee méngale ko nam doon doxee ci jamono ju yàgg ja ak niroo gu rëy da ciy am. ci lan? aljahiliyatul ula mooy ña yàlla yónni woon ci ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lan gënoon a sawar ci di ko jur mooy ay doom yu góor, waaye sawaruñu woon jur doom ju jigéen. li waral loolu mooy doom ju góor kat borom doole lay doon, foo xotteeb xare mu ànd ak yow, foo soxlaa mu taxaw ci sa pegg, ku la nar a noggatu mu dimbali la. doom ji jigéen nag ca lañ wax ñoom ne na yokk gàcc rek la man, loo am mu jooyle la ko. loolaa tax alquran di nettali ñoom yeggoon nañ ci ku yàlla wërsëgal doom ju góor, balaa nga yegg ca kër ga di xooli kumu da ngay laaj nan la wax góor la am wala jigéen. bu ñee géer góor la mu kontaan ba jantu yëgle ko, bu ñee jigéen la mu mbas xar kanamam ñëkkal ko mer. ñooñaay ña gën a woyof luñ doon def, ña gën a rëy luñ doon def mooy jël doom ja dem suul. wa idal mawudatu suilat bi ayi dambin qutilat. suñu borom ni àllaaxira moom ña doon jàpp seen doom yi di leen suul, ku ne dina la téye ni la wax ma balaa ngay dem fenn doom ji lu mu def ba nga suul ko. te yaakaar naa di nga ko wax lu wér balaa ngaa jàll. sunu borom ni ca suuratu naxli suñ musaana bégal kenn ni ko sa soxna am na doom, la muy njëkk a laaj mooy góor la am jigéen. bu dee góor la mu bëgg xaram kanam ngay belbeli, bu dee jigéen la mu ñëkkal xar kanamam. la muy laaj mooy ayumsiku ala hunin, ndax dama koy denc sa wanag wa rek kenn du yëg ni saa soxna am na doom ju jigéen, am yeddu suufu fi turab, wala dama koy dem suul ko rek yëf yi jeex. sunu borom ni ala saa ma yaxkumun, yéen a bon lu ngeen di attee. yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla yónni ko mu ñëw taxaw taxawaay boo xam ni képp kuy jigéen bu ko déggee mbég mi mu amoon ci nekk bi yonent bi saa sallam nekk ab yonenteem dana yokk. mooy yonent bi saa sallam dafa ñëw moom far ak jigéen ñi ba ñëpp xam ko, nëbbu ko làq ko. far nag jubluwuma ci ak jéng, déedéet, dafa yëg ni jigéen dafa néew doole, rawatina doom ju jigéen. mu far ak moom nag di ko laajal ay àqam ba daanaka yow ku jigéen ki su ma yeboo ba ni wax dëgg yàlla luñ ñi la yonent moo ko digle waroo taxawaalu ci di ko def, ndax nim la défendre wul góor noonu. bi yàlla yónne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw nag fekk fi aada jooju nga xam ne tey jii ba léegi mi ngi des. dañ koo defeewul na ko ñooño doon defee, wala dañ ko waxeewul na ko ñooño doon waxee, waaye jëf ji nuroon lool. jigéen juy am ay jigéen gis nga ni kii dafa jigéen ak cëmuwaay, moom de lu góor moom du am góor mukk di ko ayibal ca loola. man mii maa ngi fàttaliku ca ba may nekk dongo di jàng ca daara ji am na jigéen joo xam ne ñaari fan toog na ko di jooy, tegalay jooy ndax daa jur ab taaw muy jigéen. boobu man xamaguma dara ci islam ba alxuraan laa jàng pareeguma, man xamuma sax lu xew, waaye ñaari fan mu tegale ko di jooy ndax doom di jigéen la am. mbir mi kon bu yeggee foofu xam nga ni moog lee sorentewul.
yonent bi alayhi salaatu salaam bi ko yàlla yónnee bokk na ci alquran li mu indi mooy aaya yi ma jàng, bokk na ci sunna mu ne yàlla de xam leen dafa xaraamal ci yéen ngeen di dënge seeni waayjur. sa wayjur wu góor sa wayjur wu jigéen nga koy dënge, ngay gàntal ay mbiram nga koy gëdd muy wax nga ciy teg baat, sa baat di gën a suufe baatam di gën a kawe baatam, musiba la wattu ko, dalay gàkkal dalay gàllankoor, day yàq sa àdduna yàqale sa àllaaxira. yonent saa salaam dafa tere te lu yàlla wax na nga ko joxe wala jël loo xamante ni nekkul sa àq, waaye dafa tere it am doom ju jigéen mer ca mbaa nga sànq ko, te it nag laaj bu bari bëgg ko, te it sànq alal it bëgg ko. al imaamul Buxaari moo solo xadiis boobu. yonent bi alayhi salaatu salaam ci wax jooju mu wax ni yàlla dafay tere suul wa'dal banaat, ibnu Hajar mu ni mooy jël sa doom ju jigéen daal di koy gas suul ngir nee nga gàcce rek la lay jural. yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadiisu Abdullah ibn Abbas mu ni ku yàlla wërsëgal doom ju jigéen mu amuk góorgóorlu ba bañu ko meru ca, nga ni déetawaay mu yar ko, nga ni déetawaay toroxalu ko, nga ni déetawaay mu yamale ko ay doomam yu góor, yëgal ni yow moom àjjana faatootee yàlla dugal la fa. allahu akbar. mbokk yi xool leen gi jaamu yàlla ni mu yombe. yaa jur sa doom, yaa ko moom, boo ko toppatoo ku koy toppatoo keneen ku dul yow, ba pare ñun la ca toppatoo googu dañ la ciy dig aljanna. dugg àjjana yomb na lool wax dëgg yàlla. ñaari xadiis yi mbokk jullit day wane ni dëgg-dëgg arab yi doyadal nañ jigéen, rawatina doom ju jigéen, waaye nag sunu borom daal di ko yëkkati ci làmmiñam ak alquran ak làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Anas ibni Malik nee na yéen saa salaam nee na ku yàlla wërsëgal ñaari doom yu jigéen kese, ñaar, nga yar leen ba fan war a yaroo, jàngal leen bañ mata sëyi nga maye leen, nee na yow moom yëgal ni am na benn baaraas bu dox sa diggante ak safara, mooy sa ñaari doom yu jigéen yooyu. imaamu Nawawi rahimahullah nee na yonent bi dafa wax ci xadis mani bu tuliya, ku yàlla nattu. kon ndeke ñëf yi dafa yeggoon ci nit ñi dañ koo bañoon ba ku am doom ju jigéen ab nattu lañ koy tuddee. sunu borom mu ne d'accord même bu tuddee nattu, bu la ko yàlla nattoo nga nangu ko, nee na la wóor ni yow moom ba ñoom ñooy def kiiraange ak yow ci sawara. imaamu Nawawi mu ni bañ ko jigéen ñi bañoon ak bañ ko góor ñi bañoon moo tax ñu tuddee ko ab natt. sunu borom wa idaa bushira ahadun bil untha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, wax na ko ñaari yoon ci alquran. mbokk yi borom xam-xam yi dañuy wax ni al bunuwatu ni'ma wal banaatu xasanaat. doom ju góor xéewal la, doom ju jigéen aw yiw la. te da ngaa fàtte ni yàlla xéewal yi dala ciy xisaab, waaye yiw wi dala ciy fay. sew-sew bu rëy ngoog te bàyyiwul ko xel. al bunuwa ni'ma, doom ju góor xéewal la, doom ju jigéen aw yiw la. xéewal yi yàlla dala ciy àtte te mën ngaa bañ a rëcc, waaye yiw yi moom muy doom yu jigéen yi yàlla dala ciy fay. kon xaw tuuti kon nga ni xawoon na sawar ci am doom yu jigéen sax daa gën a wóor am doom yu góor. boroom xam-xam bu mag nee na inna al banaat zaxairun min rahmatin wa kunuuzu xubbin saadiqin wa wafain. dëgg doom yu jigéen am koom la yu bàyyi ko ci yërmandey sunu boroom, ay xéewal la yoo xamante ni yu dëggu la te it yu matale la. mbokk jullit bi, laajal sa bopp, ma laaj sama bopp, ndax sa njaboot gi nga am te nekk njaboot gu jigéen ni lislaam bëggee nga yore ko say doom yu jigéen, noonu nga ko yore wala déet? laaj boobu ku jug fii tey war na koo laaj boppam. mbokkum jullit, mbaa yëg nga ni sa doom ju jigéen ji da ngaa war di toog ak moom di waxtaan ak moom? boo waxul ak moom kuy wax ak moom? da nga bëgg jaambur ñëw di wax ak moom? sa doom ju jigéen dee ko laaj xalaat, del diisoog moom pour mu yëg ni ci kër gi la bokk. ndax nit dafa mel ni ñun dañoo jàppee doom yu jigéen ay objet ci biir kër yi, ba ñoom dañuy yëkk jeune ci ni dëgg dañ leen a xaw a xeeb yëkkati doom yu góor yi. buñ leen ko waxul it mooy li am, parce que ni nga koy doxalee moo baaxut. del waxtaan ak ñoom, bu ko defut dañuy dem waxtaani jekk keneen ko bu. del diisoo ak ñoom di leen laaj seen xalaat, ngir nu yëg ni du ñu ay objet ci kër gi, waaye ci kër gi la ñu bokk. xoolal rek ay fan la fiy def ñu daal di koy muur mu sëy ñu dañ koo maye.
kooku yow boo ko xatalee fii ak muy sëyi mu dem sëyi mu am fa xat-xat kon yàq nga àddunaam que la mottale la ca des. defar ko ba fu mu mënti dem bu fay toog day fàttaliku xéewali kër baayam parce que dañ ko faa toppatoo woon. bal ki koy jël dana xam ni kat kii kat maa ngi ko jëlee fu ñu ko doon toppatooyee kon sama jom waru maama yi ma di ko foye. dee ko laaj xalaatam. del jënd ay cadeau di ko defal boo ko deful ay jaambur jëndi cadeau jox ko di. del waxtaan ak moom di xam li nekk ci moom. ñu bare ci ñun bu jëkkoon dañ naan doom ju jigéen xariti baayam la daan doon. waaye loolu mi ngi xeewi de moo daan am dëgg la waaye mi ngi xeewi de bu fekkente ne yow sa jëflanteeg say doom ratax gu doy ni ñoom même bu ñu amee soxla sax duñ la ko ñemee wax. yaa xi kan ngay roy ci ni ngay jëflanteeg sa njaboot du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. boo jógee ci biti boo ñëwee foon leen say doom lañ. benn waaye dafay gis yon saa salaam yëkkati ab sëtam daal di koy foon mu ni yonent bi kon da ngay foon sa doom yi mu ne ko kon yow mu ni ko man de am naa fukki doom ak nangam musuma cee fab kenn foon. yon saa salaam ni ko ku amul yërmande ci ñun yàlla du ko yërëm. foon ko taf ko ci sa kaw na yëg ni ci kër gi la bokk. del diisoog moom dee ko laaj ay xalaat même dañ koy laaj xalaat boo xam ne sax soxla woo xalaatam waaye pour yëgal ko ni ci nga bokk. man kat damaa bu fa séene def nangam ak nangam yow lu ci sa xalaat fekk yàlla xam ne soxla woo xalaatam waaye ngir moom mu yëg ni ci la bokk waaye bu mu yëg ni objet la buñ teg fee. ndax bu fekkee da nga koo doyadal yaayam doyadal ko ay frère am doyadal ko ñu xëy maye ko bu ñu miraas ni ko jëlal benn kon su boobaa kon ban cër lay am bu mu yégee boppam ci lislaam. kon tàggat gi ñu war a tàggat sunuy doom mbokk jullit des na de bu bari maa ngi sàkku te sàkkuteef gi maa ngi ko jëmee ci sama bopp awalan ndax lii may wax man ci laa jiitu. jataay bii mbokk jullit yi ku fi jóge ngalawaay rikk waay boo delloo sa kër sa doom ju jigéen na yëg ni baay mi julli ji woon ak baay mii ñëw bokkuñu. boo jógee ci xutbay tey jii boo ñibbee sa kër maa ngi lay ñaan man de bu ma demee naa ko tàmbali sa doom ju jigéen na yëg ni saa baay mi julli ji woon ayit ak saa baay miy dellu si bokkuñu. foon naa ko taf naa ko ci sama dënn boo amee 5000 may ko boo amee 10 000 may ko jëndal koy effet toilette yi muy jëfandikoo jox ko xaalis mu jënd bul xaar mu laaj la fexeel ba moom mu yëg ni moom ci kër gi la bokk kenn defu ko objet. su boobaa yàlla xam ne di nga am ngërëmam am ngërëmal say bokk am ngërëmay ay bokkam ndax bokki jàmbur ñoo la may soxna soo paree nga am ngërëmal sunu borom loo xam ni bu sottee mën nga ci amee aljana yi firdaws. du ñu jeexal sunu xutba mukk lu dul dañuy ñaanal sunuy njiit. lu tax bokk na ci sunna njiit lu baax dañ koo ameel àqu di ko ñaanal fil xalawaat wa adbaar as-salawaat wa fi jawfil axir min al-layl fawqa al-manabir. bokk na ci sunna njiit lu baax dañ koy ñaanal ci guddi xaaji guddi di ko ñaanal bu ñu dogoo di ko ñaanal bu ñuy naafila di ko ñaanal ci kaw minbar yi ngir yàlla dëgëral ko ndax yen bu tol noonu ku ko yenn ba noppi di bëgg a baax ñun ñoo ko ameel kàttanal ko ci di ko ñaanal. su ma nee njiit nag bu leen jàpp ni njiitam réew kese la njiitam réew daa fare kaw waaye wàcc ba ci suuf ba kay kii jiite ca jumaa ja ñu di leen ñaanal suñuy njiit yal na yàlla jubal leen yal na yàlla gindi leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen. lii nga xamante ni moom laa seen te ngeen seen ko day mi ngi xeeñ neex te it xam ngeen ko yu mel nii nag boo ci waxee ñu jàpp ne dafa am foofa déedéet mbir yi demewut noonu ni mu demee mooy lépp loo gis baaxut da nga ko war a wax waaye lu baax it da nga ko war a wax su ko defee njiit luy jéem a baax buñ ko ñaanalee yàlla mën na ko dëgëral kàttanal ko. fan yële passé dafa am ku ma woo di ma laaj sama xalaat ci yii xew ci réew mi ma ne ko man de ñaari tiitaange laa amoon benn ba jeex na. la ma tiitoon mooy ñu bari ci jullit ñi tey ci Sénégal am nañ lu leen naqari ndax dinañ ko fi mën a jëlee wala déet alhamdulilah boobu jëlee nañ ko fi. mu des beneen naqar wi mooy ñiñ jàpp ne ñoo tane buñ leen tegee ba noppi dimbale wuñ leen jumtukaay bi gën a gaaw boo xam ne ab noonu da cay jaar mooy féewale. loola ba ma defe naa ba ñu jeexalee tànn njiitam réew ca suba sa laa ko wax kenn ma ne ko arme bi gën a rëy doxal ci kanam arme bi gën a rëy ñun nga xam ne ci lañ mën a daanelee kuy baaxlu mooy jaxase. fekk ñaar ñu mer ni mburoog soow tey liggéey ñu fexe ba dox seen diggante. wala tanaaza'u fa tafshalu gis nga bu ngeen di xëccoo échec day am wa tazhaba riihukum effort yi ngeen defoon ci at yépp day daal di yàqu. kon yal na yàlla musal nu ci loolu sàmm nu sàmmal nu sunuy njiit
jéggal sunuy wayjur ak sunuy boromi xam-xam yi nga xam ne jiitu nañ ci biir suuf yàlla may ñu xusnul xaatima. allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamd. allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir. rabbana la taj'alna fitnatan lilqawmi adh-dhalimin wa najjina birahmatika min alqawmi alkafirin. rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. wa sallallahu wa sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.